asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi comme nañ koy defalee saa yu nekk rek di ànd ak yéen di jàngat ak yéen gént yi ngir ñu gën ci am ak ubbiku ak leeral am ci ay takk-takk yoo xam ne ñaare buñ ko gisatee rek danañ xam gént gi li ci ëpp lan lay junju ndax xam nga ni gént kenn du ko jeexal li muy laaj rek mooy ak dégg te boo ci baree ak ay takk-takk rek bu yàggee nga am dégg googu gént nag xam nga ni dalay dikke ci anam yu wuute fi ne genn gént rek mën naa dikke ñaari yoon yoo xam ne bokkut ci génn guddi wala ci guddi yu bari sax fekk boobu benn wax rek lay wax moo xam ki nga xam ne daa jekk-jekk di gént wala ko xam ne dafa liggéey tur yàlla ñu ko koy wane ci ay anam yu wuute wala ku nekk ci jafe-jafe ay xat-xat moom it ñu ko koy wane ci ay anam yu wuute yooyu yëpp yu mata jàpp la yu mata xam la ndax leetar la boo xam ne bu bàyyee ko suñ borom ñu war koo jàngat moo tax tey dañ leen indil gént yanu daru fakkastalu moo xam am ndox nga yanu moo xam leneen wala nga yanu lu mel ni paanum ndox nga fakkastalu daanu ndox mi tuuru loolu léeg-léeg am nañ lu koy nit ñi di laaje ci ay gént ñu wuute loolu nag ñaare boo ko génte gis ko wala nga gisal ko nit day tekki gàllankoor bu fekkoon ne kuy liggéey tur yàlla la mu gént lu mel noonu benn tur bi ci boppam mooy manki wa illaa mu def lenn ci li muy tere moo xam bàkkar la mooy yàlla la wala leneen mu yàqule ca mbir moomee dafa am xissa ma masa nettali ci koo xam ne da doon tërbiyu ci ab sëriñam waaye yàlla natt ko wala bokk mu njaaloo mu mooy yàlla am mbokkam mu ko géntal gis ko mu yanu paanum ndox mu yàgg muy dox ba ci yàgg am la ko fa kastal mu daanu këpp paan ba tuuru bi ko mbokk moom nettalee gént googu de mu ne ko loolu day xam naa ne bàkkaar bi ma def fan yi lañ lay misaal daal di ko koy wax mooy yàlla gi mooy yàlla nga xam ne loolu kon ak yàqule la ci moom muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bu fekkee nag boroom ndomb ak tànk maanaam ko xam ne ndomb ak tànk la yor moo gént yanu dara mu këpp loolu day tekki ak yàqule liggéey bu yàqu benn mën na koo jële ci def yuñ ko def wala ci ay fexe yuñ koy fexeel ba mu jële ca yàqule googu bu fekkoon ne jigéen ju ëmb moo gént yanum ndox mu këpp ëmb bu yees loolu bu defu ndànk ëmb boobu mën naa tuuru loolu it mën na junj loolu bu fekkoon ne koo xam ne day listixaar sëy moo gént yanu dara ba yàgg loola daanu wala loola këpp loolu bu demee ba ci digg ba dana ci am ay jafe-jafe mu am nag takk-takk boo xam ne moom it mat naa xam ci jigéen wala sax ci góor it ndax bu fekkee jigéen dafa ëmb wala nga jigéen da nga gént mu yanu ab ëmb wala yanu jor bagage nga gént ko wala moom ci boppam gént
bu demee ci barab sippi bagage yi maanaam wàcc bagage yi nes tuuti mu yanuwaat ko jàllaat sippi maanaam di ko def noonu ci gént gi. Jigéen ju mel noonu maanaam toog cib sëy dana ko jafe. Am na jigéen ñoo xam ne duñu am benn jafe-jafe waaye dañuy am gàllankoor ci ñoom nga xam ne toog cib sëy da leen di jafe. Loolu gàllankoor yi day am lenn ci jigéen ñi ñu koy am. Day amit ci góor ñi ñoo xam ne yor soxna ñoom it da leen di jafe. Loolu it gàllankoor la. Ba tey lu mel noonu bu fekkoon ne góor a ko gént moom it ñaare toog fenn dana ko jafe, wala yor dara ba mu yàgg ci moom it dana ko jafe. Ku gént yanu lu diis moo xam aw doj la moo xam daal waaye daal li nga yanu xam nga ne attanoo ko, loolu ñaare dana tekki bàkkaar yu bari ñu togg la ko. Dana tekki ay bor yu bari yu la jël. Dana tekki ngay dugg ci loo xam ne attanoo ko, rawatina ci ki nga xam ne day ñaan aajo wala muy faj. Ñaare buy bëgg a dugg ci dara yàlla mën na ko koy misaal ci loo xam ne bu ca duggee dana ci jële ay coono ak ay jafe-jafe ñu misaale ko noonu mu gént gis yanu lu diis a diis. Ba tey bu fekkoon na kuy dugg ci dara la ak lu mën a doon moom it gént lu mel noonu, loola na ca tey bu baax a baax ndax màndargam coono la. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne ku nekk barsak la gént yanu lu diis a diis wala moom sax du gént waaye yaa ko koy géntal masan loolu laa bëgg a wax. Loolu yi foog boo ko géntalee ku nekk barsak loolu day bàkkaar buñ koy togg la bu diis ci moom. te tamit wan gi la ko suñ borom wan ndimbal la ci moom ndax nga xam lam fa nekk ba mën koo ñaanal wala nga wax ña ko jege ñu defal ko fidaawu suñ borom mën koo jéggal. Kuy xëccoo ndomb ak tànk nag ak bu mu mën a doon moo xam président la moo xam ministre la moo xam directeur la moo xam comme marché yi ñuy gañe la nga gént ñu téeñal la dara. Téeñ mooy lu ñuy teg ci bopp bi laata ñu laa yan ngir yan bi woyof. Loolu ñaare boo ko gisee rek ndimbal la. Téeñ mooy morso boobu ñuy lëmas teg ko ci sa kaw. Bu dee ci àll bi ñaare am na ñu koy defe ngeer, téeñu ngeer yooyu day am ñu ciy def ay gàllaa ci ay cangat sax. Waaye bu fekkee da nga gént ñu téeñal la yan la, loolu day da nga jot ca loolee. Bu fekkoon ne da ngay xëcc loo doon xëccoo la moo xam président la ministre wala yu demee noonu wala poste, nga gént ñu téeñal la yan la, loolu day da nga ca am ndam te ndam la dana sedd guyu. Bu fekkee ne da nga gént ñu yan la ko bopp neen, loolu de da nga am da nga jël loolee ngay xëccoo waaye nag da nga ca am coono bu xaw a metti ndax boppu neen bi. Kon mbokk yi lii daal ay takk-takk la ci gént yanu dara. Ba tey ni ma ko teqale rek moo xam aw doj la moo xam ay bagage la moo xam am ndox la, yooyu daal ay takk-takk la yu ci am solo yoo xam ne mën na laa dimbale ci say gént boo ko gisee mën a xam lu mu lay junj. Kon mbokk yi ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.